Lat Joor wàcc ñëw dugg ci biir kër gi ñëw ne ñu naan Sëriñ Tuubaa ñu ni ko mi ngi ci wana wi mu ñëw fekk ko ci wana mi ngi ko fekk koy mbind mu di ko ni ko loxo jàpp mu siggu xool ko ni ko ah Jóob mu ne ko Mbàkke mu ne ko gaaru bi dox ngaw naaj ji mu ne ko waawoo Mbàkke ni ko tubaab bi dañoo jëm sama kër ga ca biir kër la bëgg faa yegg di yàq ma bëggoon nga ñaanal ma dox seen digg ak ñoom bala ñu faa yegg di yàq tey Sëriñ Tuubaa ni ko ndax te ngaa toog fii ñu ñaan yàlla nga bañ a dem parce que xam na ni kii di dem fu demee dafay des xam na ni Lat Joor mi combat bi bu demee daf ciy des mu bëgg ko protéger ni ko te ngaa toog fii ñu ñaan yàlla ba duñ fa egg di yàq mu ni ko man nga ko jubóo nga ak yàlla sa borom ba loo ko ñaan mu man la ko waaye man Kajoor ak Bawol dañ ne ma yawa yawa bu muntumaa làqu ci benn doomu aadama ragalu ba laaxira sama bàyyi man damaa xamul la fa ne ñaanal ma rek ma dem Sëñ Tuubaa jox ko benn mbubbam mu dawloo ko ñu war maalaw rëppatal ak si déqale bi ñu ba déqale dafa taxaw ci kaw tund yi kaabre fasam bi mooy photo boobu nga gis mu kaabre fas wi ñu xëy tubaab bi xool ko mu ne kër njoole mi ngeen di seet a ngi nii fa la taxaw ndeysaan Kajoor ak Bawol woo wuddu Fatim mu ne ko ma xura jëm Biram Fatma ak Mbay Buub mu ne ko damaa bëgg nga woowal ma ana njóogu maa paate benn du kenn la ci doomam yi astaxfirullah Korndeela Ñabas ana Korndeela Ñabas ñu ne ana Korndeela Ñabas ana Korndeela Ñabas mu dawal fasam ñëw taxaw Lat Joor ni ko Ñabas sa ndey dama ko takke ca mbul te ma gërëm ko lool ci sama liggéey te tey nag doom ma sol mbubbum dee ma bëgg nga ànd ak sa néegum ndey ñibbi ndax nga doon jiwu Korndeela Ñabas ni ko loolu mooy man nga gën a bañ ci say doom tey nga taxaw war a dee ñi la bëgg ñëpp ànd ak yow ci dee googu man may daw di rocceeku du ma ko def Lat Joor boobu dafa bëgg deretam am lu des bien sûr ndeysaan ndonoom la bëgg ndonoom sax fi mu taxawee noonu ñuy discuter ñoom ñaar ci loolu rek premier cadeau bi tubaab bi njëkk a tiir moo rey Korndeela Ñabas ñu commencé seen bataille boobu commencé xeex boobu ba tubaab bi liñ ko fetale moom Lat Joor da dóor ko ay bal ci dënn bi mu wàcc sëgg liis mais mi ngi continuer di combattre ba mujj gi mu daanu ci fas wi sukk ci suuf ñaari bëti óomam continuer di armer fetalam di tirer ba mujj gi noonu la àndeek fetalam di dem ni mu toogee ba jaaxaat ñu ne buur daanu na Lat Joor daanu na Lat Joor daanu na Demba War Lat Joor Tafsir Maba Jaxu ñu soog a indi suñu rubrique ndëgg sërëx waaw en un mot dina jafe Demba War Lat Joor ndeysaan Tafsir Maba Jaxu nitu yàlla la woon c'était pas un simple guerrier wàllu la woon taalibe cheikh la woon nitu yàlla la woon boroom xam-xam la woon nekkuloon un simple guerrier boo xam ne il est un conquérant n'est-ce pas bu xeex wër di xeex non objectif même c'était indi l'islam indi diine indi charia yéene Sénégal donc bokk na ci ñi nga xam ni xeex nañu pour Sénégal tey l'islam bi ñu am ñun mën ko am bu dul woon ak Maba Jaxu ak ñu mel ni moom kon ñun duñu jot ci l'islam duñu jot ci diine kon Maba Jaxu macha allah nitu yàlla la d'abord donc xeex na existence am li ko ci war yëpp def na ko combat yi mu war def ak tubaab yi mu war def ak ceddo yi def na ko kazalika aussi Demba War dafa def li ko war lépp parce que rôle am c'était accompagner Lat Joor le Damel et le Kayor défendre le Kayor Kajoor ak Bawal xam nga mook Lat Joor bi ñu jógee ci Maba Jaxu dafa jaar Lat Joor dafa jaari Siin dañuy wax benn xeex bu mu am ak Buur Siin mook Buur Siin am nañu ay problèmes yu bëri loolu lépp du fi xaj léegi dafa ñëw ne ana Bër Siin ñu ne ma nga kër Ngol Bis mooy kër Ngol Bis benn dëkk la boo xam ne fa lañ daan ngomaare fa lañ daan jongale nga kër Ngol Bis Lat Joor egg si dëkk ba ci seen kaw daf leen surprendre fekk Buur Siin daf ko bett àndut ak armée bu bëri Lat Joor def éruption timis la fa egg si taal dëkk bi ci seen kaw ray fa ñu bëri Buur Siin échappé foofu mais Buur Siin armée puissance bi mu amoon pour Lat Joor défier ko ouvertement mën ko gagner ci bataille c'est pratiquement impossible c'était un roi très puissant très intelligent mais plein de sagesse donte lu même doon jullit ku amoon sagesse la ku respecté woon l'être humain la ku respecté woon ay pacte la ku respecté woon sa parole la Buur Siin donc ku kii la woon mais Lat Joor ba mu fa jógee dafa ñibbi ci Kajoor ak Bawal
daal di séddale nag Kajoor ak Bawol dafa am boobu ay objectifs yu mu am. parce que dafa bëggoon a créer benn royaume bu gigantesque. dootul nekk rek buuru Kajoor mais dafa bëggoon gouverner le Sénégal yëpp. mu jël roi yi buur yi mu amee woon guerrier yi mu àndaloon nommé leen ay buur ci ay dëkk. fal leen di leen fal jëmba Salima Joor Njaay moom la fal Njàmbur fal ñeneen ak ñeneen mu bàyyi nag Demba War Joor ak Sangoone Joor ak Ibra Fatim Sarr ñoom falu leen fenn mu ànd ak ma sekk ndooy dem ca këram nga ca mbul Demba War toog ba bis bi dellu si déggul Lat Joor fat ko fenn est-ce que mu ne nañ laaj lan moo tax Lat Joor faluñu fenn mu takk fanweeri naaru góor di ko fekk koy wure ak ma sekk ndooy moom Lat Joor ñu ne ko jógal Demba War dalaa soxla bañ leen Lat Joor bañ leen a faale continuer wuroo jaam ñi gis ni lii erreur la ñu dem ni Ngoone Latiir li ñu gis ne du jur jàmm mu ne lan ñu ne ko Lat Joor Demba War a nga takk fanweeri naaru góor jóge mbul ñëw ni Lat Joor kaay ñu wure Lat Joor bañ leen a passé bañ leen a faale wure rek Ngoone Latiir jooy jaam ñi dikk ne Lat Joor yaa ngi toog di wure waaye ne la leer na sa ndey Ngoone Latiir ngay jooy Lat Joor fal wëroo di ko ni ko ma lingeer nga Ngoone Latiir looy jooy ba fal la jeeg ci Kajoor ba waañ desu fi fal la lingeer ci Kajoor ba waañ desu fi lu la naqari ba tax kay jooy mu ne ko damaa xam ne fanweeru naari góor yooyu jóge mbul di sa néegub ndey mën Ngoone Latiir mbokkam la ni ko di sa néegub ndey mën Ngoone Latiir ñi la jógal ñu gisee nga bañ leen a faale loolu bu continuer nekkul lay jik mën ngeen ci am ay problème mën ngeen def ba yéen ñaar du ngeen ci mën a déggoo demal nga waxtaan ak ñoom Lat Joor ñëw waxtaan ak Demba War dem na ñoom ñaar ba xaw a discuter wu foofu ba jàmbur Kajoor ñi ñoo leen mujj jubale defere leen ñu àndaat mais foofu xawoon nañu am ay tiraillement loolu c'est naturel c'est normal entre ay nit yi ànd ci loolu bien sûr biñ leen jubalee ba pare nag Lat Joor dafa ñëw lëng Demba War ni ko boo gisee li tax faluma la fenn man mii faluwuma fenn damaa bëggoon ñii ma fal bu seen nguur saxee ba sax su ma jógee mbul ñëw ngay nga takk buur bu ñu ganee doonu buuram ba ñii ñi bi bàyyi kookum réew Demba War ni ko dama ko déggeewul woon noonu mu ne ko lool rek la mu ne kon baax na maa ngi ñibbi mbul déglu la nee bi mu demee ba ci yoon wi nag am na benn waaye bu ñuy wax Ibra Fatim Sarr dafa jekki-jekki xàqataay pipp maanaam xàqataay pippatu Demba War ni ko mu Ibra Fatim Sarr looy xàqataay ko pipp mu ne ko damaa xam ni waxu gërmi xiinu wax sa teem bu weeseer tebbi ko mu ni ko yow li la Lat Joor wax ci Kajoor ak Bawol ba ñëpp dégg ko ak si li nga ko tontu si Kajoor ak Bawol ba ñëpp dégg ko nga dellu si da ngay àndaat ak moom est-ce que ni ko man boo àndee ak moom man du ma ànd ak moom ndax Kajoor sonn nañu Bawol sonn nañu bés bu set ñuy añ ci sunu gafayka yi di reer ci sunu mbuus yi di dékkuy bal subaak ngoon c'est-à-dire dañu sax ci benn perpétuellement ci benn guerre pendant des années durant réñu Lat Joor yëpp presque amuñu temps tooguñu xeex rek moom la nag mu ne ko moo tax mu ne ko ñuy añ ci sunu gafaka yi di reer ci sunu mbuus yi di dékkuy bal subaak ngoon ndeysaan ci foofu la ñu continuer ba gouverneur ñëw attaqué Lat Joor daf ko bind lettre ni ko fekk ñu déqale ma sekk ndooy jàng lettre bi ci bi ñuy reer ci timis ni Lat Joor tubaab bi neen nga fekk leen déqale mu gestu Wuddu Fatim Sarr ak Ibra Fatim Sarr ñoom ni leen jàmm jeex na gaa yi ni jàmm jeex na sëriñ si kéel ko joor yi mu dugg ci xàmb yi sangu génn war ànd ak xare bépp jëm ci këram nga ca mbul da ngay dégg benn poursuite bu ñuy wax ni tubaab bi dañu ko doon topp Lat Joor en réalité Lat Joor yëgul ni sax tubaab bi ñu ko topp parce que boobu mi ngi dem ci ay gàllaajam di préparé wu dëkk bu nekk mu dem fa sangu ñu takkal ko mu jàll feneen tubaab bi nag ñoom ñu ngi koy topp ñoom bi ñu ne ana Lat Joor ñu ne ma nga jëm mbul ñu topp rutu fasam yi ñëw mbul fekk ko sangu ci xàmb yi ba génn jëm ci këram ga ca ngay ñu ne ana Lat Joor ñu ne ma nga jëm ngay ñu topp rutu fasam yi ñëw ngay fekk ko sangu ci xàmb yi jëm këram gi jëm déem ñu ne ana Lat Joor ñu ne ma nga jëm déem bi ñu ñëwee ba déem tubaab yi dañu taxaw foofu daan ni léegi topp gi ñu koy topp jaru ko benn tubaab moo leen mu ni leen këram yëpp déqale la ci gën a bëgg nañ fa egg bu ñu eggee rayil ña fa nekkoon lakk dëkk ba toog fa xaar ka dinañu fekk bu ñu ñibbi woon dara sax dinañu fekk ñu ne kon nañu def noonu bi ñu wëlbatikoo sëriñ Ndéem dégg loolu daw war fas moola benn moolab dawal dabali ñoom Lat Joor ñu leen xëy Demba War ni ko mu ne waaye Ngoone Latiir su ma bañu toonu fan nit a ngi daan xëyee waaye mu ne ko nañ taxaw nit ko ñu taxaw xaar ko mu ne ko Lat Joor Ngoone Latiir yaa rey burub faskato rey burub wala yaan rey burub ñaane waaye li ma gis lu jur jàmm Lat Joor ni ko loo gis mu ne ko tubaab yi ñu leen déqale fekkuñu la fa ñëw nañu ngay fekkuñu la fi ñëw nañu Ndéem fekkuñu la fa nee nañ ngéem ci sa kër ga ca déqale nee nañ bu ñu eggee lakk dëkk ba rey ña fa ñëwoon toog xaala di nga leen fekk bu ñu ñibbee daal sax nga fekk leen fa Lat Joor ni kon kon jàmm jeex na mënutuñoo continuer ñu ne jàmm ñu fekk seen ngalaa bu fas yee wëlbati ko rëppatal ut si déqale
bi mu ñëwee ba accès Mbàkke Bawol jaar na Demba mu ne ko mu ne waay Ngoné Latyr kat su ma bañu toon fee nii nitu yàlla bi ñuy wax fii muy Serigne Touba nga jaar fi mu ñaanal la nga soog a continuer mu ne ko wax nga dëgg mu ñëw wàcc ci wanag wi ni cëpp ci kaw fas wi bàyyi kii ci kaw ak ay botam daal di jagaas yi Lat Dior toujours avec Demba War ils étaient toujours ensemble koy jox toujours des conseils toujours moo koy jox ay conseils toujours moo koy orienter toujours moo koy soutenir c'est magnifique Alaaji Demba War il était intelligent ba pare très puissant amul lu muy ragal Lat Dior wàcc ñëw dugg ci biir kër gi ñëw ne ñu naan Serigne Touba ñu ni ko mi ngi ci wana bi mu ñëw fekk ko ci wana mi ngi ko fekk koy mbind mu di ko ni ko loxo jàpp mu siggu xool ko ni ko ah Diop mu ne ko Mbàkke mu ne ko gaaru bi dox ngaw naaj ji mu ne ko waawoo Mbàkke ni ko tubaab bi dañoo jëm sama kër ga ca biir kër la bëgg faa yegg di yàq ma bëggoon nga ñaanal ma dox seen digg ak ñoom bala ñu faa yegg di yàq cey Serigne Touba ni ko ndax dee ngaa toog fii ñu ñaan yàlla nga bañ a dem parce que xam na ni kii di dem fu demee dafay des xam na ni Lat Dior mi combat bi bu demee daf ciy des mu bëgg ko protéger ni ko tegaa toog fi ñu ñaan yàlla ba duñ fa egg di yàq mu ni ko man nga ko juboo nga ak yàlla sa borom ba loo ko ñaan mu man leen ko waaye man Kajoor ak Bawol dañ ne ma yawa bu muntumaa làqu ci benn doomu aadama ragalu ma laaxira sama bàyyi man damaa xamul la fa ne ñaanal ma rek ma dem Sëñ Tuubaa jox ko benn mbubbam mu dawloo ko ñu war maalaw rëppatal ak si déqale bi ñëwee ba déqale dafa taxaw ci kaw tund li kaabare fasam bi mooy photo boobu nga gis mu kaabare fas wi ñu xëy tubaab bi xool ko mu ne kër Njoole mi ngeen di seet a ngi nii fa la taxaw ndeysaan Kajoor ak Bawal woo wuddu Fatim mu ne ko ma xura jëm Biram Fatma ak Mbay Buub mu ne ko damaa bëgg nga woowal ma ana njóogu maa paate benn du kenn la ci doomam yi astaxfirullah Korndeela Ñabas ana Korndeela Ñabas ñu ne ana Korndeela Ñabas mu dawal fasam ñëw taxaw Lat Dior ni ko Ñabas sa ndey dama ko takke ca mbul te ma gërëm ko lool ci sama liggéey te tey nag doom ma sol mbubbum dee ma bëgg nga ànd ak sa néegum ndey ñibbi ndax nga doon jiwu Korndeela Ñabas ni ko loolu mooy man nga gën a bañ ci say doom tey nga taxaw war a dee ñi la bëgg ñëpp ànd ak yow ci dee googu man may daw di rocceeku du ma ko def Lat Dior boobu dafa bëgg deretam am lu des bien sûr ndeysaan ndonoom la bëgg ndonoom sax fi mu taxawee noonu ñuy discuter ñoom ñaar ci loolu rek premier cadeau bi tubaab bi njëkk a tiir moo rey Korndeela Ñabas ñu commencé seen bataille boobu commencé xeex boobu ba tubaab bi li ñu ko fetale moom Lat Dior da dóor ko ay bal ci dënn bi mu wàcc sëgg liis mais mi ngi continuer di combattre ba mujj gi mu daanu ci fas wi sukk ci suuf ñaari bëti óomam continuer di armer fetalam di tirer ba mujj gi noonu la àndeek fetalam di dem ni mu toogee ba jaaxaat ñu ne buur daanu na Lat Dior daanu na ñu arrêté Demba War ni arrêté tubaab bi arrêté combat bi am ñu ramassé kooru Lat Dior moo tax ba léegi mu ñu la wax fan lañ denc Lat Dior parce que li tax loolu Demba War ñu leen évacuer leen ko parce que dafa bëgg a sauver honneur Lat Dior moom la Demba War bëgg a sauver mu ne évacuer parce que boobu bu tubaab bi ñu ko jëlee dañ koy décapiter dañuy jël bopp bi comme ni ñu defoon samp ko wane ko pour nekk trophée lañ koy def mu bëgg loolu du am mu ne évacuer ko ñu évacuer ko dem gaawantu enterré ko fenn ñëw am na ñu ci pindu teen lañ ko suul ñi ne ci benn ñàkk la ñu yëkkati suul ko mais yàlla rek xam fañ ko denc bi ñu dikkee ñu wër gis ñu ko Demba War ñu leen Lat Dior dee na jël leen seeni néew dem ñu jël suñuy néew dem loolu bu ngeen ko deful leen Lat Dior mënal naa leen lu ko raw. est-ce que tubaab bi gis ni donc ce qui est important mooy que Lat Dior dee na. ñu récupérer ñu ne ko léegi nag kon fas bi dañ koy yóbbu mu gis raay bi parce que comme Lat Dior dafa taxaw ni du ma gis raay Maalaw du gis raay xam nga Lat Dior la waxoon. man Lat Dior du ma gis raay parce que dafa ñu woon raay bi du fi am daa ko woon raay. parce que dafa jàppoon ni raay exploitation la dañuy exploiter suñuy ressources minières di ko yóbbu. déjà Lat Dior dafa teel a xam yooyu. mu ne nag raay bi du fi jaar te raay bi dafay troubler nelawu suñu mag ñi tëdd. moo wax ni boo demee ci livre Senghor dina ko wax comment meurt la mort d'un Damel je crois bien que noonu la livre bi tudd su ma juumul. dafay wax ni chaque guddi su ma tëddee damay dégg suufu Kajoor ak Bawol naan Lat Dior protéger ñu aar ñu Lat Dior moo wax loolu. mu ni chaque guddi bu ma tëddee damay dégg suufu Kajoor ak Bawol naan Lat Dior aar ñu protéger ñu. moo tax bi mu defee loolu
Demba War nii ñu ne ko léegi fas bi kon da ngay bàyyi kon ñu yóbbu fas bi mu gis raay bi. Demba War ni waa d'accord yóbbu leen fas bi. booba fas bi ñu ngi ko jam ay bal yu bëri waaye fasu xare. dafa xam lu ñu xamul lu tubaab bi xamul. fasu xare ak gàllaaj yi mu takk bu ñu ko jamee ay bal li fekk teg bu ñu teg yi mën naa bañ a daanu moom fas bi. Demba War xam ne ni bu ñu fas bi bu ñu tegee rek mu daanu bi ñëwee ba nga xam ne benn tund rek moo des bu ñu ko traversé rek dinañ gis raay bi ci la Demba War ni leen fas bi dafa sonn ndax blessure yi ak bal yi nekk ci yaram bi. nañu teggi teg yi comme ça mu oyof pour fas bi mën a egg ñu ko waa d'accord ñu dindi teggi affaire yi rek fas wi daanu yam fa gisul raay moo tax ñu ne Lat Joor gisul raay Malaw gisul raay grâce à Demba War. tout à fait. donc Lat Joor noonu la décédé. Demba War continuer. régner ci li mu mën def le travail qu'il faut donc qui a raison kan moo def lu baax ak kan moo deful lu baax yàlla rek moo kenn ku nekk ñoom agir na ci ni mu jàpp ni mooy njariñ ci réewam ni mu jàpp ni mooy li baax ci réewam ba jusqu'à présent loolu moo am politiciens yi dañuy bëri ku nekk di agir di wax selon ni nga jàppe ni loolu mooy defar sa réew. oui Alaaji il faut qu'on arrête de dire du mal de nos ancêtres. Demba War a toujours été fidèle à Lat Dior. Évidemment. A été son protecteur, a été tout pour lui, son conseiller, son tout. Kon nag il faut que les gens les Sénégalais s'abstiennent à ton explication. ni nga indee histoire Lat Dior ak Demba War. te yemale ko foofu n'est-ce pas. incha allah. ñoom ci suñu rubrique ndëgg sërëx balaa ñoo delluwaat ci Salih. tey nag alaaj dama laa indil lu neex a neex. dama la indil juróomi Serigne Babacar Sy. wallaay moom laa la indil. tey ndëgg sërëx. suñu diine suñu tarixa suñu métier. suñu daayira suñu yoonu Tiwaawan. alaaji ban déggin nga ci am bu gën a profond ni ñu koy expliquer nii parce que Serigne Babacar Sy daawul waxantu. déedéet ba natt juróomi mbir. tënkuñu foofu. ban déggin nga ko nga ci am. kooku mooy xalifatullaahi kooku xalifa yàlla la ci kaw suuf. représentation wu yàlla la moom Serigne Babacar Sy. radiyallaahu taala anhu. yàlla moo manifesté wu ci Serigne Babacar Sy. radiyallaahu taala anhu. moo tax ñu yàlla naan sama xalifa yi ci kaw suuf. dëgg-dëgg au vrai sens du terme. Serigne Babacar Sy ci la bokk. radiyallaahu taala anhu. comme ni mu waxee woon Daawuda yaa Daawuda inni jaalun fil ardi xalifatan. yow kat def naa la ci kaw suuf nga nekk sama xalifa. noonu la Serigne Babacar Sy nekkee xalifa yàlla ci kaw suuf. radiyallaahu taala anhu. avant muy nekk xalifa yonent bi avant muy nekk xalifa Cheikh. avant muy nekk xalifa Seydi Hadji Malick Sy. moo tax man la Serigne Babacar Sy yàlla ju toog la. ci waxin. xëy na am na boo comprendre da ngay def damaa bëgg ni moom yàlla la déedéet. waxoo loolu. waaw kay. leer na nañ. moo tax donc représentation wu yàlla la moom nag léppam xikma la xam-xam la fa muy gisee ak fa muy déggee ëpp na fi nga koy foogee. bu dénkee taalibe bi juróom. xam na ni juróom yooyu mooy seen noflaayu àdduna ak alaxira mooy seen njëriñu àdduna ak alaxira mooy seen richesse yu àdduna ak alaxira parce que comprendre na jamono ji ñuy dund après. fitna day bare jafe-jafe dafay am bàkkaar dafay bare xat-xat day am jaamu yàlla dootul mën a correct mu seet li leen di yombalal ba lépp ñu mën ko jot mu dénk leen ko moo tax mu wax leen juróom yooyu nga ne mu ne leen seen suñu diine. suñu diine. suñu diine mooy lan xam nga suñu diine mooy suñu jikko. dafa bëgg a wax ni góorgóorlu leen ci seen jikko. diine firiwul allahu akbar asalaamaaleykum woor weeru koor. diine mooy jikko ji diine di def ci nit. islam mooy julli woor aj màkka. est-ce que. xam nga di nga dégg yàlla di wax xaalate lil ahrabu amanna qul lam tu'minu walakin xuulu aslamna. bi arab yi waxee ni ñun gëm nañu yàlla ni leen déet gëmugu leen amugu leen iman wax leen ni mu wommatu nañu aslamna mooy islam. islam mooy ko wombatu ko accepter les conditions d'accord naa yàlla am na yonent bi am na damay julli damay woor damay aj màkka damay génne zakat ñu yow muslim nga islam nga waaye al mu'minin wala al muqinin wala bokk ñi nga xam ne ñu dëggu ñooñu mooy ñi nga xam dañ dem ba adopté jikkoy diine ñun nag Sénégal foofu lañu ci barème boobu lañu Seydi Hadji Malick yóbbuwoon xam nga da ngay gis dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw Sénégal fekk Sénégal yóbbu diine ci beneen dimension bu kawe. wallaay ci benn niveau kawe. baar bi ñu yéegal baar bi fu kawe. boobu waxatuñu wax ay julleek ay woor ak ay aj màkka parce que doomu jullit bi am juróom-ñaari at dañ koy dóor ci jullit. doomu tijaan bi am juróom-ñaari at dañ koy dóor ci jullit. tux xalaatuñ ko mook naan sàngara moo yem ñoom dafa xaraam. tax
taxaw di saw ñun bi ñuy nekk xale yëpp dama koy fàttaliku. bu ñu léegi si dañaa la tawuk saay-saay. wallaahi maanaam catastrophe la woon. wallaahi yàlla xam tawuk saay-saay. taxaw di saw mel ni yow. da ngaa rey nit. kenn sañu ko woon. kenn sañaatu ko. saaga bu ñu la déggee nga dagg saaga. mais dafay mel ni yow da ngaa def benn kii dafa tukki wallaahi. yooyu bokkutuloon ci wax ji julli da nga koy def fala bu doo on n'en disconvient pas. boobu foofu ñoom fi ñu leen wax mooy fan nga toll ci xàq sa digganteeg yàlla sa digganteeg sa moroomu julli. suñu diin yooyu lañ daan mooy tonte di ci bàyyante xel. c'est magnifique di nekk ci ay dimension ci seen ragal yàlla. c'est magnifique haj. ca la góor googu doon jullee. wallaahi yuuxu ci. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba tax mu jàpp ni kon man waxuma dëgg ndax man damay dimbali ko sama soxna ndax man damay jaamu sama bakkan damay jaamu samay doom. maanaam beneen bi foofu la ko Seydi Hadji Malick yéegaloon. est-ce que. mu xëy nag am ñu dikk rek jàpp suñu tànk yi rek féqat wàcceewaat ñu ci suuf ni ñu déedéet sunna tubay ju gudd sikkim bu verte musóor bu xonq indil ñu nekk fa di polémique ak yow ñu wàccee la pour bëgg nga wàcc ci dimension boobu ñëw ci fu terre à terre fu doy di. parce que ñoom foofu lañ toll. ci dimension bu doy di boobu lañ toll. moo tax ñoom yooyu lañ tolloo lii sunna la sa loxo da nga koy laxasoo sa tànk da nga koy lonk na la sa sikkim daa war a giri say bët nangam musóor gi nga war a takk nii la mel tubéy ju cëkk yu am fii lay ñàkk ful la fa ñëw wàccee nit ñi bëgg na wàccee ci barème bu terre à terre boobu nga xam ni kuy soog a dugg ci l'islam amul civilisation boole ci xamul dara nekk ab kutumbal boo xam ne ci àll bi la génne amul benn civilisation moom la ñuy jàngal yooyu. naan ko tubéy ji nii nga koy sol ak sa sikkim nii nga koy mel ak sa musóor nii lay mel. donc loolu dafa bokk lenn ci yi nga xam ne nga jégal ma nag sama temps bu bare bi wax ci xaw a jël mais loolu mooy nañu suñu diine bu ko Serigne Babacar Sy wax mooy ñu defar suñuy jikko wallaay mooy ñu am yar parce que Serigne Babacar Sy dafa bëgg yar ndax moom dafa am yar wallaahi moom dafa am yar moom dafa am teggin moom dafa am kersa moom dafa am yar moom dafa am teggin moom dafa am kersa dafa bëgg nag ñuy ñu jéem a adopté yar ak kersa ak teggin ndax Seydi Hadji Malick nee na yar boobu mooy tax nit egg ci yàlla. xam magnifique alaaji suñu tarixa mooy xadaratu tijaniya suñu tarixa mooy relation bi nga am ak yàlla loolu la ci jubluwu ci mooy sunu tarixa parce que kon du la wax sunu yoonu Tiwaawan xam nga kon du la waxaat loolu maanaam firiwul sunu tarixa firiwul dem Tiwaawan dellu si ziyaara nangam nag déedéet sunu tarixa mooy zikr yi ngay zikr tudd gi ngay tudd yàlla fonk gi ngay fonk kurus bëgg gi ngay bëgg ay turu yàlla passion bi ngay am ci zikr passion bi ngay am ci jàng alquran passion bi ngay am ci réflexion inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin bi ulul albab nee na bokk na ci kéemtaan bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may varié guddi yi ak bëccëg yi nee na loolu kéemtaan la ci ñeel borom xel yi loolu la yàlla wax nga ne ko waaw yàlla ñan yooyu borom xel yi mu ne non non allazina yaskuruuna allaha qiyaaman ni waxul leneen de daf ni allazina ñi nga xam ne yaskuruuna allaha dañuy tudd yàlla qiyaaman ci taxawaay wa qu'uudan ci bu ñu toggee wala junuubihim ci bu ñu tëddee seen wa yatafakkaruuna ñuy def ay réflexion fii xalaqi samaawaati wal ardi ci ñoo bind asamaan ak suuf ba tax mu ne rabbana yow sama borom maa xalaqta haazaa baatilan bindoo lii ci ak nen subhaanaka yàlla ne na ñii ñooy lay doué d'intelligence loolu mooy tarixa cheikh mooy toog naan allah laa ilaha illa allah astaghfirullah ca kaw ca jàkka yi muy liir ngay dundal yàlla ci kaw suuf ngay dunde yàlla ci kaw suuf loolu mooy tarixa cheikh mooy ngay dundal yàlla di dunde yàlla ngay dundal yàlla mooy ngay toog di tudd tur yàlla ca kaw ñu koy dégg malaaka yi di ko dégg njanaaw yi di ko dégg suuf si di ko dégg jaww ji di ko dégg ngay dunde yàlla mooy nga am passion ci yàlla am bànneex booy sawuri ci leer yàlla yooyu loolu Serigne Babacar Sy tuddee suñu tarixa c'est magnifique suñu métier macha allah suñu métier mooy ni ngay dundee fexeel ba mu lem lan nga am looy sukkandiku parce que Seydi Hadji Malick daf ne woon ki muus dëgg ki muus Seydi Hadji Malick ñu ne ko kan la kan mooy ki muus mu ne nekkul kii rouler nit ñi dans la farine nekkul kii nax nit ñi ba falu buur nekkul kii nax nit ñi ba am alal nekkul kii defar bomb dafa ni mooy ki fexe ba am lu lew lu mu mën a dundee li ci des lépp yu dunda mu def ko ci jaamu yàlla nee na ko koy ki muus est-ce que donc suñu métier mooy naka la ñuy fexe ba mën a fàggu wërsëg woo xam ne du ñu nekk ci fitna ba mën a dund tout simplement kul bare alal mën a dund loolu rek mooy objectif bi ut loo xam ne di nga mën a dund tout simplement pas nga yor ay montagne ay stock xaalis yoo xam ni ça n'apporte absolument rien du tout da nga koy daale la sa xel rek mais du la jariñ dara tekkiwul dara loolu mooy sunu métier kon lu am importance la ci doomu adama bi très important mooy tax nga gore exactement ça te libère dafay tax nga mucc day tax nga am sax wallaay loolu la macha allah suñu daayira alaaj nag foofu la problème bi nekk foofu moom mën naa lay dugal suñu daayira nag mooy problème bi waaw suñu daayira xam nga suñu daayira
xam nga tey Serigne Babacar Sy xam na li tax mu wax la loolu de gis nga tey bi ci njëkk tey mooy daayira rek moo mën a defaraat société bi daayira kese la gis nga yàqu gi jamono ji yàqu wallaahi ñaar ko mën a defar daayira ak internat daayira yi ak internat yi kese ñoo mën a defaraat Sénégal parce que nit ñi mënatuñu yar amatuñu possibilité wu yar amatuñu liberté pour mën a yar amatuñu temps pour mën a yar amatuñu sago ak dal pour mën a yar loolu moo nekk famille père waajur yi noonu la ñu mel donc ñaar rek option rek la ñu desee buñ ko développé liggéey ci bu baax wallahi mën na defar réew mi ba ñépp ñi ngeen bëgg ñu mel ko ci mbaax njub nite équilibre am tawfiix bëgg yàlla mooy lii nga xamante ni si mooy daayira ak li nga xamante ni si mooy internat parce que daayira bu ñu fa dajee fa la ñuy daje ay moroom ay xale guddik àjjuma bu nekk di waxtaan ci yàlla di waxtaan ci tarixa di waxtaan ci yar dinañ jégloonte parce que ay entre xale lañ macha allah bu ko defee moom moo tax daayira am solo waaye nag le problème mooy que daayira bi tey dafa feebar lu ko feebar ay nit ñu rax ci biir daayira yi ñoo xam ni benn yitte rek lañ am moo yàq est-ce que mooy yàqate yàqkat yi ci daayira yi yàqkat yi nga xam ñoo nekk ci biir daayira yi mbooloo boo gis muy daayira bi muy association bi muy collectif international des talibé cheikh muy muxtafina muy abnaaw muy mbooloo boo gis ci Sénégal mbooloo politique parti politique fépp am na ca biir ñoo xam ni yàq rek mooy seen yitte wallaay ku ne ñu wax ak moom doo xam ñii ay seytaane lañu wala ban jàngoro moo leen dal parce que man xam leen ba lu ma mënul comprendre wallaay allah gis nga man ku réew bu su xam ne daayira bi ñëpp a ngi ci biir am na koo xam dafa réew waaye nag ku am pas-pas la ku bëgg daayira bi baax la mais nag dafa réew man kooku mën naa maslaat moom am na koo xam ne dafa bëgg daraja ku baax la ku bëgg daayira bi jëm kanam la ku bëgg tarax bi la mais moom dafa bëgg daraja mais kooku man mën naa négocier ak moom ñu jox ko daraja yan ko muy jàngi-jàngee ak moom di dem ñu ne ko yaay yàlla bokk ko njaag malaaka yi ànd mu yenu koy dem yaay ustaas bi yow la yaag malaaka yi yéen a bokk ko njaag yàlla yéen a ànd yaay muqaddam bi mu yenu koy jàngi-jàngee ak moom amul problème am na koo xam ne deni si dafa rëy mais nag bëgg na daayira bi baax bëgg na mbooloo mi ànd bëgg na lépp jub mais dafa am jikkoy rëy kooku ngeen wekk ko naxanteeg moom ci gréem ba ngeen mën a ànd liggéey am na koo xam ne dafa bëgg xaalis ngeen naxanteeg moom am na koo xam ne dafa réew am na koo xam ne dafa naqari deret am na koo xam ne dafa ñàkk kersa mais ñoom ñëpp terewul am nañu pas-pas bu sincère bëgg nañ daayira bi dem bëgg nañu association bi dem mais ki ma jaaxal mooy ki nga xam ne dafay moom gëm na ni yàlla am na gëm na ni yàlla am na gëm na ni moom tarixa cheikh bii tarixa dëgg la gëm na ni seexu tijaani mi ngi gis lépp lu muy def suba ba ngoon moom nit kooku toog ci ndégam di xalaat nan lay def ba tas mbooloo moo xam dañoo jóg ni dañuy jéem a àndeej pour ngir jéem a liggéeyal cheikh ngir jéem a liggéeyal tarixa mu ànd ak sagoom moom ànd ak toute liberté am toog di xalaat di nas loolu di wax di woote ay stratégie ak ay teg ay stratégie di woo ay nit di wax pour yàq ba pare ni man gëm na yàlla man kooku moom a yëpp kooku nan la mën a nekkee loolu nu mu mën a nekkee nga ne yow gëm nga ni teew xam nga ne yow yàlla mi ngi gis li ngay def te xam na li ngay ruumandaat est-ce que pourtant yaa ngi koy def ba pare ànd ak sa sago dofoo jinne saddu la est-ce que loolu tayef la wala da koo tayul c'est magnifique ça c'est ce que je comprends man loolu bëgg naa ko ma ci dimbali yàlla na ko yàlla dimbali alaaji voilà yàlla na ko yàlla dimbali alaaji dinañ ci ñëw suñu yoonu Tiwaawan suñu yoonu Tiwaawan man leer yi nekk Tiwaawan dafa am partie boo xamante ni si loolu rek moo la ko mën a jox donc mooy Tiwaawan dem fa dafa am loo xam ne dugg Tiwaawan moo la koy jox dem ziyaara xabru yi ziyaara Seydi Hadji Malick ziyaara Serigne Babacar Sy ziyaara Mawlaay Cheikh Alhaji Abdel Aziz dafa am loo xam ne loolu rek moo ko man gis nga boo yëgee da nga agité wu da ngay stressé da nga jaxasoo demal nga def ziyaar Tiwaawan boo ko defee tuuti rek di nga yëg nga am benn quiétude benn sakina parce que sakina boobu tawféex boobu du ay matériel moo la ko jox mënoo ko inventé mais ay arwaax la ay leer la yoo xam ne dafay jóge ci ñooñu léeg-léeg huwa allazi anzala sakinan fi qulubil mu'minin xel mu dal li yazdaadu imanan maa imani xel mu dal ndax walillahi junuudu samawati wal ard xel mu dal huwa allazi anzala sakinat man yàlla maay wàccee la quiétude ci xolu ñi nga xam ni dañoo gëm pour yokk ci seen iman
bokk na ci bërëb yi nga koy jëlee parce que foofu bërëbu leer la yoo xam ne leer yaa ngi wàcc tout le temps boo fa demee ziar bi nga am sakina. waaye dina dindi bàkkaar ndax ñooñu boo fa duggee rek génnaat set nga ci say bàkkaar. c'est magnifique. mais dafay defaat ci yow beneen clarté donc daf lay alimenter say batterie bu plaawee demal Tiwaawan nga chargé waat say batterie ñibbi si waat. c'est magnifique Alaaji c'est magnifique Alaaji yàlla na yàlla fay la ni nga ñu décortiquer juróomi Serigne Babacar Sy yooyu xam nga ñu ngi ci épisode bi mujj ci Saalix alayhi salaatu wa salaam. moo tax yàkkamtiwuñu dans la mesure où ma nga des rek ca nu mu mujjee moom Saalix ak nitam ña gannaaw ba mu waxee ak ñoom gaa yi të lu ne ñu wax ko mokkee ko saaga ko ba mu jigi nag ñu ne ko ñu defee ko ne ko boo bëggee ñu gëm la da ngay kii doj wi nga gis da ngay gis day gëlëm da cay génne lu mu mujjee gëlëm gëg ñoom seen yooyu yëpp dinañ ci ñëw mais ñoo ngi yem ci suñu rubrique image du jour ñu ma indil la tey ki ma la indil xam nga yow comme bëggoo di préparer sa émission tey dama la indil góor gile Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Haj kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif xam nga lu tax dama indil la ñaari photo yi photo bu ci nekk rek sujet polémique la bii nee nañ du Cheikh jarbaatam la wala taalibeem la bii nee nañ du Cheikh bële moom mooy Cheikh comme waxtaan wi comme werante bi dafa bari te asfiyaay fi la lépp di leere te aw ma ci lu ma leer ci ban mooy Cheikh ma indil la ñaar ñëpp Haj xam nga lan moo ma ci intéressé Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Aboul Abbas Cheikh Ahmada Tidiane Chérif moo ma intéressé dama bëgg nga wax ma kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi ci des dama bëgg nga wax ma lan mooy Katmiya ci période boobu lañ toll ñaari question yi ci suñu image du jour ñu daal di jàll laaj nga question boo xamante ni fii moom waaw tekki micro yi rek jóg daw déet waay laa ilaha illallah Katmiya waaw Cheikh Tidiane yi waaw photo yooyu di nga ko gis nee nañ ñaan ñëpp kenn du ci Cheikh am na beneen bu ñu wane am na beneen photo bu ma gis bu noir et blanc ñu ne kii mooy vrai Cheikh mais boobu noir et blanc la moon la profil xam naa boobu xëy na gisoo ko nee nañ kooku mooy vrai Cheikh am ñu ne période boobu photographe am na photographe amul parce que 1700 1800 en tout cas 1800 fekk na photo am appareil photo am na les années 1800 la donc c'est possible que mu am photo peut-être mais bii nii am na ñu wax ni kooku benn Inde la bu ñuy wax Baba Grundig benn magicien la féticheur la am ñu ne kooku photo am la quoi du Cheikh am ñu ne Cheikh la am ñu ne non kii si di ñu wan tamit taalibeem la mais comme ni nga ko waxee c'est pas ce qui est plus important li ñu am solo xàmmee wuñu photo yonent bi ban moo ci yonent bi bu du yonent bi Aboubacar Sadiq gisuñu ko xamuñu photoom li ñu intéresse du jëmmam du image am du photoom mais ki mu doon kan mooy Cheikh li mu incarné kan mooy Cheikh lan mooy Katmiya kan mooy Cheikhu Tijaani xam nga Cheikhu Tijaani Chérif il Fatimi al Maktoum xam nga Cheikh dafa nekk benn partie ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga moom dafa wax ne sama ruux man Cheikh ak ruuxu sama maam benn la loolu mooy lan nee na benn ruux la effectivement benn ruux la bu divisé wu en deux yonent bi ñaari étape la troisième bi soog a ñëw yonent bi ñaari étape la avant muy ñëw ci àddina bi troisième bi soog a ñëw ci bi mu ñëwee ci àddina yonent bi dafa doog benn période boo xam ni nekkagul Ahmad nekkagul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk rek nuur kese leer ruux rek la moo tax nga gis bi la ko Seydi Hadji Malick di wax ci xilaas boo xoolee bopp xilaas foofu noonu doo dégg mu tudd Muhammad doo dégg mu tudd Ahmad danaan Badr Hadi yooyu la lay wax mais du wax Muhammad alalami inna alxawalima alia wa safila xachiatun talahat min afdali nasami wax la ma allahu ñu ne ko kan mu ne haadina suñu guide parce que tuddewu ko Muhammad wax la ma allahu Muhammad wala Ahmad déedéet haadina parce que Ahmad amagul Muhammad amagul maanaam moom nekkagul Ahmad nekkagul Muhammad haadi moo tax mu tuddee ko rek haadi parce que mooy guide bi nga xam ne moo war a orienter la création bi ñu jëm ci yàlla moom la yàlla def ci moom nubuwa boobu moom la partagé mooy application bi muy partagé ko ruux yépp pour nit ñi mën a savourer tàqamtiku bànneexu bëgg yàlla ruux boobu bi mu demee ba benn étape
ba sant yàlla ba sàbbal yàlla pendant des millénaires et des millénaires ci ay espaces yu ñuy wax qudra manzil et cetera la ko sall yàlla soog a tuddee Ahmad ki gën a sant ñépp Ahmad soog a am ruux Ahmad boobu continue di évoluer di sant yàlla di sàbbal yàlla di sant yàlla ba mu jigee yàlla nag wëlbati ko moom sant ruux googu nag tudde ko Muhammad mooy firi ki ñu sant cay alaaji Muhammad mooy firi ki nga xam ne sant nañ ko yàlla gërëm na ko Ahmad mooy ki nga xam ne moom moo gën a sant moom bi mu santee yàlla sant yàlla ay junni at yëla Seydi Hadji Malick jàngal la ko yàlla tuddee Ahmad ñun ki gën a sant bi ko yàlla santee nag ñu tudde ko Muhammad moo tax bi la ko yàlla di annoncé néewu la am na yonent buy mu ñëw ci mujjug jamono turam mooy Muhammad yàlla musta wax lool dañu ismuhu Ahmad am na yonent bu ñëw ci mujjug jamono turam mooy Ahmad te yonent bi mu ñëwee Muhammad la tudd lu tax loolu parce que loolu moo ko waral ginnaaw gi la Ahmad Muhammad soog a existé bi ko yàlla santee nag moom léegi léegi nag dafa def benn division cellulaire dafa def benn division moo tax Ahmad isotope la ci Muhammad Ahmad isotope la ci Muhammad dafa mel ni nga diviser benn atome nga bombardé ko ak benn neutron l'atome l'uranium par exemple l'uranium 235 l'uranium 238 l'uranium naturel c'est l'uranium 238 mais boo ko enrichiré moo cee nekk l'uranium 235 donc boo ko bombardé ak benn neutron dafay expulser 3 électrons mu nekk 235 au lieu de 238 donc c'est l'isotope radioactif de l'uranium 238 ok l'uranium 235 c'est l'isotope radioactif de l'uranium 238 c'est Ahmad Tidiane Chérif c'est l'isotope radioactif de Seydina Mohamed Ahmad moo tax ci Ahmad Tidiane Chérif tudd Ahmad Ahmad booba moo dellu si moo tax mun la sama ruux ak ruuxu sama maam benn la ndax Ahmad ba moom la dikkee moo tax moom tuddul Muhammad ñu tudd ko Ahmad Tidiane Chérif parce que moom mooy isotope radioactif de Muhammad leer la gu fàccee ci yonent bi mu indiwaat nag li nga xamante ni si mooy li ñuy jariñ xam nga li ñu Cheikh indil dafa nekk maanaam katmiya mooy Cheikh Tidiane Chérif katmiya waaw loolu fi katmiya ci boppam katmiya mooy mystère mooy maktuum moom ci boppam mooy Cheikh Tidiane rek la moom mooy katmiya ndax moom ci boppam moo nekk mystère moo nekk lu ñu mënul xam c'est magnifique mu indi xam nga fan yële déggoon nañ benn waaju bopp bi wérut man noonu laa ko mën tudd wala xool ba feebar ndeysaan mu waxoon ay wax yu wéradi te xëy na sax tontuwuñ ko woon daal ni seen sëriñ bi nga xam ne dafa lekk cere rek gént ndeysaan xam nga damay ragal loolu du fi xaj mais sinon kon ma répondre ci 4 questions ci point boobu du fi xaj dinañ ci ñëw avec des preuves évidentes dinañ ci ñëw Cheikh rek émission la bul yàq sama incha allah waaw jërëjëf li mu wax Cheikh doy na dafa tombé ak katmiya bi il fallait ñu indi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif image du jour Aboul Abbas Ahmed Tidiane Chérif est né en 1737 ñii ne 1738 ci Aynou Mady nag benn dëkk la bu nekk à 400 kilomètres de naka lañ koy wax du sud d'Alger dëkk boobu nag bon marocain yi di wéy di wax ni Cheikh marocain la algérien di wax ne le berceau de la Tidjaniya moom mooy Algérie parce que fa la Cheikh juddoo ñoom marocain yi ñoom ñuy revendiquer dëkk boobule ne dëkku Maroc la woon waaye algérien kii tubaab yi ñoom ñoo jël annexé ko boole ko ci Algérie donc waaye lu ci mënti xew rek Cheikh daal algérien yeeg marocain yeeg ñoom ñëpp ñun ñoo leen ko gën a bëgg Aboul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu kenn du moom Haj yegg si nañu ci pandawu émission bi mooy Saalix lii rek moom moo ci des de Saalix nu mu mujjee gaayam ya waaw muy épisode bi nga xam ne ni moom mujj ci Saalix waaw macha allah xam nga Saalix bi mu ñëwee ndeysaan noonu wooteem googu kazaba samudal mursalina is qaala lahum axuhum saalix alaa tattaquuna inni lakum nasirun aminun fa taqwallaha wa atiuni inni lakum rasulun aminun fa taqwallaha wa atiuni waay ragal leen yàlla te ngeen topp ma ndax yéen li ma leen di woo laaju ma leen ci ak pay laaju ma leen ci seen xaalis atadrukuna fii ma haahunaa aminan
fi jannatin wa uyunin wa zuruhin wa naxlin talha hadimun wa tanxatuna min aljibaali buyutin faarixuuna fa taqollaha wa atiuni wala tutu amrul musrifina allazina mufsiduna fil ardi wala yuslihuuna ba loolu la leen wax bu leen topp ñi nga xam ni dañuy yàq te duñu defar dara donc message boobu la leen jàllale ñoom ñu xaaloo gaa yi tontu ko ne ko yow daal ñu nit ñi jàpp mooy innama anta minal musaxarina yow daal da ngaa bokk ñi nga xam ne dañ leen a njabar maa antum ila basharun misluna doo dara lu dul nit dong comme ñëpp wallaay doo dara nit dong nga comme nit ñi nga ni cëpp fi benn bëccëg rek ni yàlla nee na yàlla la yónni nangam ak seen puissance xam nga ñoom tamit ñi ngi dëkkoon nit sàmmudiyee maa ngi la koy wax keroog ñi ngi dëkkoon ci désert wu hijri boobu ñi ngi dëkkoon mi ngi nekkoon à 400 kilomètres de Médine entre Jordanie Syrie ak benn partie ci Israël entre Jordanie Syrie ak Mésopotamie en tout cas foofu la dëkk bi nekkoon mu nekkoon dëkk boo xam ne site archéologique la tey boo demee da nga fay gis kër yi ñu daan yett moo nekk nii voilà parce que kon ni montagne yi nii lañ doon taaye def ko ay kër di ci dëkk giir saalix fi lañ dëkkoon nitu saalix ya ñoom ñoo taaye montagne yi ki ñu ko doon dessin yu extraordinaire yi ñu ko def wallaay site archéologique la tey jii dafay def fay fekk bu demee ay fouilles di fa gis le passé nitu saalix yi ñoom ñoo defar lii fi lañ dëkkoon ak giléem yeeg yoroon ay tool ay jardin moo tax mun leen ndax yéen da ngeen a yaakaar ne dañ leen di bàyyi ngeen dëkk ci ay tool yu naat ay dex yu dox ay toolu raisin ay verdure te dara du leen ci fekk rek ngeen sax ci noonu rek ba xëy rek dara du leen fekk kenn du leen indil diine kenn du leen imposé dara ndax loolu ngeen foog yéen gaa yi ni ko daal sawaay ñun li ñu jàpp mooy yow mii dañoo jàpp ne dañ laa njabar léegi nag faxti bi ayaatin indil ñu ay kéemtaan in kuntum mina saadiqin bu fekkee ni dëggu nga ci li ngay wax daal kéemtaan rek waaw léegi bu ñu sonal ci ay wax waaw defal ñu gis yàllaa la yónni defal ñu gis saalix ni leen man kat yoruma décision bi ñu ne ko waaw saalixu yow boo bëggee ñu gëm la lii ñu lay wax boo ko defee ñu gëm la saalix ni leen lat ñu ni ko saalix gis nga xeer wële da nga koy toj montagne bële da ngay def mu jékki-jékki ni tëll toj bu tojee na ci benn giléem génn gu jigéen giléem gi na nekk giléem gu xonq waaye biir bi na weex di commencé ci oom yi jëm suuf na ñuul na ànd ak doom ji na xonq digg ginnaaw gi na am rëdd wu ñuul biir bi na xonq tànk yi na weex doom ji na nàmp ci weenu ndeyjooru ginnaaw bi xam nga giléem ñeenti ween lay am d'habitude bu doom ji dikkee di nàmp toujours ci weenu kanamu càmmoñ bi lay njëkk a nàmpe weenu kanamu càmmoñ bi loo def ñeenti ween yi boo ko gisee weenu kanamu càmmoñ bi nu ma la koy mën a tuddee maanaam boo doxee jëm si jàkkaarloo giléem gi di ñëw ñeenti ween yi bi lay féete sa ndeyjoor waaw boobu moom mooy weenu càmmoñ bi léegi nag bi nekk ci kanam bi féete jëm ci kanamu giléem ga boobu mooy avant bi jëm ci ginnaawu giléem gi mooy arrière bi léegi nag comme d'habitude giléem bu ñëwee ci boobu lay njëkk a nàmp ñoom ñu jox ko contraire bi ni ko na nàmp ci weenu ginnaawu ndeyjoor wa est-ce que donc loolu c'est impossible ñoom li ñu jàpp déjà montagne bi toj giléem génn ci rek mënut a nekk loolu lañ jël saalix bëgg leen a wax ni leen yéen kat man li ngeen ma bëgg a def loo mënuma ko yàlla ni ko saalixu d'accordal jëlal sa yat wi gërëm dóor ko ci xeer wi saalix yëkkati yat wa di ko xàcc ko ni ko ca xeer wa tay xeer wi ñu tul toj ñu gis giléem ko ni ñoxeet génn est-ce que mel ñoom niñ ko waxee woon daal di ñebbi daw taxaw nekk tuuti rek doom ji ne pëlët génn daw si ñëw nàmp ca weenu ginnaawu ndeyjoor wax laa ilaaha illallaah ñu ne nag ah alaaji yàlla kenn du moom déedéet comme def nañ ko xam nga nit bu bëggul gëm même boo defee miracle day ut lay wallaay wala bu ndopp rek daal ne ah moom day def na ko de waaye day tubaarkàlla moom day xanaa mu ngi noonu rek moom daal xam naa ni njabarkat la rek saa waay daal njabarate na ko non il est très fort non saa waay njabarkat la de maanaam boo defee loo xam ni amatuñu explication foofu lañ koy dugal wallaay ni la magicien la rek dafa aay rek magicien bu aay la rek mais duñ nangu parce que bëgguñu nangu bëgguñoo gëm waaye yàlla it am na fulla ju toll ni boo ko exiger miracle moom it dala ciy imposer dara est-ce que dégg nga wax bi waaw yàlla am na fulla ju toll nii boo ko imposé ni ko defal miracle mu def ko ba pare yow it danaan la yow it lii laa exiger ci miracle bi ma def parce que mu mel ne exiger nañu yàlla waaw yàlla def la ñu bëgg waaw léegi par force dañuy def li yàlla bëgg waaw wala ndog wala yëf ya dal seen kaw macha allah yëf mi dal seen kaw parce que yàlla xam ne ni ñii gëmuñu nekk ni dañoo noppi rek parce que xamatuñu lu ñuy wax mais gëmuñu yàlla ni leen léegi seen gëléem gii
da ngeen di ayaloog moom seen teen bi. benn teen la ñu am boo xam ne dëkk bi yëpp ci la ñuy naan ci la ñuy tànk ndox yi ñu soxla ci la ñu koy jëlee. mun leen gëlëm gi bu naanee gëlëm gi bu waree naan day naan teen bi lépp ba mu jeex tàkk ñoom bu ñu waree naan ci lu ëllëg sa dañuy am problème mu ndox dañuy commencé di sonn. parce que loolu la ci yàlla bëgg ñu ngi commencé di sonn. tey dañuy am ndox suba du ñu am ndox. ndox mi ñuy root tey ci li ñuy jëm a dund suba ak ginnaaw suba pour mën a amaat ndox ginnaaw suba. kon gëlëm gi bu naanee du ñu am ndox. gëlëm gi bu naanee dara ndox des teen bi lépp lay naan il faut ñu xaaral ba suba ndox mi ñëwaat ñoom ñu soog a naan. yàlla ni leen bu gëlëm gi naanee tey ngeen naan suba. gëlëmug yàlla Saalix ni leen gëlëmug yàlla gaa ngi nii ci kaw suuf. waaye bu leen def ci moom dara lu ñaaw. bàyyi leen ko mu naan ci teen bi tey bu naanee tey bu ëllëgee ngeen naan ñu ne d'accord ñu nekk ci loolu sonn ba benn bis Saalix tukki bu ñu commencé waaye gileemug Saalix gi daal vraiment sonal lañu gileem gi daal sa waay sonal lañu gileem gi daal dañu ko war a sàkkal pexe benn waaye bu yées ci ñoom foo fekk mbooloo rek. léeg-léeg ka ca yées bu ñu amee lu ñuy munumee ci ñemewuñ ko. moo naan boccet dem def ko. léeg-léeg ab dof lay doon ndeysaan dofu mbooloo mi. moo ne boccet jaasin ñëw fekk gileem gi yoot gileem gi. di ko yoot ba agsi rek cor siisu tànk ginnaaw gi cor ko jaas bi. parce que tànk yi nag gileem gi daanu mu ñëw gor tànk kanam gi gileem gi tëdd mu rendi ko. laa ilaaha illallaah. song doom ji ni cëp ni ma pendañ ci biir xeer bi ni tëf dem yoonam. kenn gisu ko ba gisatuñ ko. ñu taadi rey gëléem ga fees ko tong ko séddoo yàpp wi. Saalix dikk ñu ne ko waaw Saalix ndax yëg nga li xew mu ne leen ñu ko sa gëléem ga te tey moom la ñuy reere gisoo dëkk bi tey yi li fi xew gisoo yàpp wi ñëpp a ngi togg ni ko sa gëléem ga te la ñuy reere sa gëléem ga de gaa yi rey nañ ko. Saalix ni leen ngëri lan ñu ko rey nañ gëléem ga de Saalix ni leen kon day pare ñeel na leen wallaahi kon day mbugalum yàlla dikk na ci yéen. la ilaha illallah. ñu nekk noonu ba ca ëllëg sa yàlla indi leen wenn tàngaay dafay jékki-jékki tàng jër ba ñu sonn mujj gi tàngaay wi di monter mujj gi ñoom mënatuñu supporter tàngaay wi. nit ñi génn ci biir néeg yi naaj wi tàng jër boo duggee ci biir néeg yi da ngay suffoqué. xam nga montagne yi bu tàngee moom àdduna tukki. wallaahi ndeysaan ci seen këri xeer yooyu ci seen këri montagne yooyu. fa lañ nekk sonn ba mënatuñ ko supporter biñ demee ba nekk à l'extrême ndax ci souffrance boobu nag. ci la Jibril dikk xaacu leen. da leen a yuuxu seen yax yi ci seen biir yàpp yi mooy toj mel ni cendre. ñoom ñëpp ñu faatu. à la même seconde. ci benn seconde bi. ba mu des ñi nga xam mooy Saalix ak ñi nga xam ne gëmoon nañu Saalix. macha allah. noonu la yàlla musalee Saalix. ak ñi ko gëm mu alak nitu saaliwu ya. saaliwu continuer existence am dund ci zone boobu ci alentour boobu foofu la yàlla yamale ki nga xamante ni si mooy histoire Saalixu ba ni mu génnee àddina moom yonent yàlla Saalix.